lan mooy historique gu show of the year fan la jaar ba agsi foofu ba bu ñu koy yóbbu arène nationale. mais xam nañ ni li nga doon sous-entendre loolu ne dañoo ñëw dàq mbër yi loolu day wane un peu de naafeq li nga doon sous-entendre loolu nit ñi xam nga ni c'est faux mais juste pour rappeler que ni ñun liñ fay promoteur yi duñ ko fay foofu noonu pour mun ko louer ci njub rek la ñuy dox ak ci lu leer nañ boobaa ak léegi ñu ngi au devant de la scène dégg góor lu génn loo xam lu ñuy ñàkkal fayda la et yéen on peut dire beaucoup de choses sur vous. léegi nag jëm nga dugg sama corporation pour jaxase moom ak ñoom day wane rek à quel point nga nekk un peu un ignorant te foofu noonu aussi da nga may joxaale occasion ma leeral yu bëri parce que j'ai été nommé au mois d'août 2024 ma jël service novembre pour ce qui ñi xam un peu nu administration bi di doxee le temps ngeen di installé seen conseil d'administration wala ngeen def le vote du budget 2025 foofu y a pas d'activité boo duggee ci année bi ba ci peut-être 2-3e mois bi xëy na ci lay mën a commencer fonctionnel et diggante février mars ak juillet bu dee yaa ngi may laaj bilan ak concert yi amul ak yu demee noonu day wane sa ignorance mais ñun aussi li ma fierloo mooy temps boobu lu muy gàtt lépp on a un très bon bilan on a beaucoup d'activités de formation yu ñuy def de partenariat yu ñuy signé de convention yu ñuy signé de fépp fu ñu mën a dugg muy ci ministère muy ci ay direction pour wuti ay convention yoo xam si ni ça va être vers la formation wala vers les activités yi mën a am ci secteur bi te duñu nelaw de def nañ suñu appel à candidature à projet et on va financer nombre de projets yoo xam ni fonds bi musu ko financer d'ici peu de jours di nga gis la liste di nga gis les sommes allouées et di nga gis que ni le secteur va bouger partout parce que looloo tax état teg fi fonds boobu noonu dina bouger à Louga dina bouger à Tamba dina bouger à Sédhiou fépp ci Sénégal di nga gis foo xamante si ni structure bi subventionné leen ñi nekk ci formation nañ nekk ci formation ñi nekk ci spectacle événementiel nañ nekk ci événementiel production ainsi de suite loolu fond bi def na ko temps bi lu muy gàtt et d'ici peu de jours on va je dirais même peut-être heure ou jour on va balancer la liste loolu yëpp c'est pour te répondre et laaj lan mooy suñu bilan ci lan la ñun ci lii lañ nekk ñu ngi ci liggéey bi et je pense que temps bi lu muy gàtt yëpp innovation yi ñu indi ak transparence bi ñu woote plateforme yi ñu teg ba ñëpp am ci accès je pense que loolu noonu xëy na yow yaa xamul mais les acteurs savent mais quand tu es un ignorant tu restes un ignorant mbir yi mi ngi avancé ci tempo bi mu war a avancer et on est une structure boo xamante si on est très ambitieuse xam nañ fi ñu bëgg a dem d'ailleurs ñu ngi ciy gën a woo état mu gën ñu yombalal lépp gën ñu ubbil lépp parce que secteur bi ñu dénk secteur la boo xam ni teggi la soo dugalee léegi da nga gis résultat léegi muy formation muy événementiel muy production xaalis boobu bu duggee rek acteurs yi dañuy mën a nekk en activité dañuy mën a productif dañuy mën a am jàppale buy tax fépp ci Sénégal di bouger parce que on a besoin que ça bouge et appel à projet bii ñu def rek ça va permettre mu bouger fépp ne serait-ce que ñu mënul woon teg seen festival teg ko ça va permettre à la population non seulement dinañ am des moments de divertissement mais ci ginnaaw festival bi ça fait beneen chaîne de valeur bu ci rajouté wu muy day créer de l'emploi day créer benn économie autour te loolu yëpp ñu ngi laaj état mu gën ñu jàppale gën ñu ubbil bépp porte parce que ñun bu ñu taxawee rek secteur bi day dox secteur bi c'est la jeunesse donc Bouba Ndour da nga ma doon permettre ma defaale woon appel boobu noonu à nos autorités yi nga xam ñu ngi ñuy taxaw ñu ngi teg ci conditions yu baax ñu ngi jàppale ci côté yëpp mais dañ leen di wax rek que ni luñ ñu gën a mën a ubbil ci ay bunt parce que nous on a envie d'impacter on a envie de servir les acteurs mais su nekkee ignorant ngeen nekk si dëgg naa la bi ngay wax Birame Souleye ah bokk na ci njëkk a tëdd kaso ci projet bi moom ay Abass Fall ak yooyu te biñ koy wër wala jàpp gis naa ko boobu noonu ko ñoom pros ma gis fit bi ak sourire bi ci koo xamante si ni nguuru Macky Sall mi ngi lay war laa jàpp on s'est vu ce jour là li mu doon yëg jour boobu noonu du woon ay convention wala aide à la presse yu dul jeex yu ñu ko daggal dañoo nekkoon ci combat ñun bi ñuy taxaw nag di xeex ak di jàppale le président Ousmane Sonko boobu dafa nekkoon jamono joo xamante si nii dañ doon wër jàmbaar dañ doon wër quelqu'un boo xam ne mooy porter suñuy idée dañoo am lu ñu yor am fu ñu jëm ñu gis nañ jet privé gis nañ 8-8 lu ne gis nañ ko ñu gis benn oto bu simple mais bu yor papier yëpp yor benn chauffeur bu lucide naanul toxul deful dara ñu ne kii moo ñu yóbbu fa lañ jëm ñu jël bagage yëpp def ci loolu moo tax ñu koy surveiller ku ko song bu ñu daal sa kaw du la personne de Ousmane Sonko mais li ñu ko dénk la ak li mu représenté pour la jeunesse
yéen nag mën ngeen toog subvention yi di daaxante contrat yi di daaxante xaalis bu bëri di tuuru ñuy rey askan bi tous les jours ngeen di teg seen i képp di kokkali askan bi loolu mën ngeen ko def mën ngeen diaboliser mën ngeen topp ay imam di leen woowee ay terroristes lu ne ñu koy misère ba dee ak seen famille yéen ngeen nekk toujours à l'aise ak seen i subvention ak seen i aide de la presse ñuy rey seen i ndaw amaana sax seen i fans ngeen ni miig noppi si dafa am yu bëri yu ñu wuteeg yéen moo tax pour ngeen toog xas ñu day xaw a compliqué ma tarxi saali ci Pape Ngagne ku ma respecté la mosuma ko ëmbal dara lu négatif mais tey jii nii bu ñu toogee di saaga papa jàmbur wala di xas papa jàmbur wala koo xamante ni héros national la di ko saaga boo nee saaga yooyu dara nekku ci ñooñu njabootam bu ñu wëlbati ko am lu ñu la wax il faut s'en vouloir il faut t'en vouloir à toi-même parce que ay saagale yu metti des millions de Sénégalais te yow sa dem bopp xam nga ni ci ay kàcc la lalu ci ay fen kooku toogoon ci plateau bi ñu may ko espace pour mu saaga kilifa googu noonu xam nga ni li muy wax du dëgg mais soo jàkkaarloo Sénégal ne loolu dara nekku si kooku ay soppeem ak ay njabootam bu ñu tontoo bu kenn ne xale yi dañoo reew gis naa nag ay naafeq yuy jël bëgg non les choses sont comme ça am na koo xam ne dafa am fu mu toll Sénégal yi li tax mu toll ko fa nag les valeurs yi muy demee la taxawaay bu mu am la posture bu mu am la ba ndaw ñi gis seen bopp protéger ko parce que li tax ñu ko doon protéger muy média daf ko bëggoon rey muy état fi ne ko daf ko bëggoon rey muy beaucoup d'artistes muy des sportifs ñëpp a ko bëggoon mu sànku askan bi yëpp jug taxaw xam ne kii lii la leen di représenté ba mu demee ci assemblée lii la leen di représenté ba mu nekkee ci position leen ñoom ñëpp def bouclier loolu moo tax gars yi di génn di ko défendre plateau yi ngay wax ba mu ci déggee xamal dañoo laal waajooju te ku laal waajooju jàppe naa ni Sénégal nga laal dégg-dégg la laaj su ma nee waaj ku ko song yaay doon sama cible du moom jëmm bi rek jaral na ma ko mais li mu ëmb ak li muy représenté la plateau man su ma nangu benn plateau xamal ni décliné naa plus de 15 invitations man ay siiw ak yooyu ay visibilité aw ma problème boobu noonu mais su jotee wax jotee dañuy génn wax parce que fii yàq daf fi gaaw te am ñoo xam seen plateau la ñuy yor jël seen benn tricheur mu toog ñu yaatalal ko ne ko saagaal chaque vendredi parfois on est obligé de génn wax ak yéen man nag mën nga taxaw oui ñëwoon naa show of the year non bien j'apprécie à sa juste valeur moom foofu mu si ñëw ne naa la merci beaucoup d'être venu yu demee noonu mais li ma amal solo mooy li ngay sous-entendre doo mës a génne fu nit daf ñàkkale fayda ak ñëw si yow tàllal la loxo wala mu ñëw seen i bureau tàllal leen loxo loolu du mës a am parce que man muy yow muy ñeneen du mës a am malal bi ngay sàkketoo malal lii c'est quelqu'un boo xam si man ak moom on a de bons rapports on est rarement d'accord day def yoo xamante si d'accordu ma si wala mu nga xam d'accordu ma si mais on reste quand même de bons amis am rapport yu baax j'espère que bi ngay toog di ko wax bi nga daanelee wax na la woo naa nit dof avant-hier j'espère que malal wax na la ko ñu ngi déggante et malal dina la ko wax bi nga waxee ba àggal dina la jot naa nit dof avant-hier donc ce n'est pas parce que nag malal doon na toog ci plateau boobu di wax libérer nit dof que day tax ba plateau boobu bis bu ngeen ko defee meeting tous les vendredis pour saaga leader bi nga xam ne moom lañ dénk avenir u réew bi teg ko si loxoom dañuy toog jëleen seetaan muy yéen di keneen képp ku mos a songu jëmm jooju ñun on se braque contre yow parce que jëmm jooju dafa am lu ñu ko dénk dafa am lu muy représenté ñi ko doon song nag ak ñi ko bëggoon faga nga xam nañ li tax ñu ko doon def parce que nag système bi dafa am ñoo xam ne da doon niinal seen ceeb muy convention muy aide à la presse muy xaalis bu dul jeex mais est-ce que ñooñu nekkaloon nañ fi askan bi li ma bëgg rek ñu wax moom mooy bi ñuy rey xale yi bi ñuy rey étudiants yi bi ñuy tiire bal di natt nit ñi yan télé ñoo fi doon teg ay clip ak ay théâtre il faut pas nous prendre pour des cons arrêtez de vous victimiser mu leen di songu nit ñi plus de 10 ans ngeen nekk di diaboliser ay nit mu am benn riposte surtout nit koo xam si néewul dama leen di songu mais ku ma xeex dinaa fa kan moo ñàkk fayda ñu lay xeex nga croiser les bras ngeen bëgg a jëfuru comme si da ngeen di tëggaat histoire da ngeen di nettali histoire autrement et pourtant ñun on était là tout est justifié amul benn wax bu nit di wax si bakkan vous étiez là da ngeen am rôle bu ngeen joué dafa am part bu ngeen faroon di am lu ngeen def jeunes yëpp di teg seen bët on fait la part des choses que ça soit l'artiste on a beaucoup de respect et d'admiration ci liggéeyam carrière tout ça loolu kenn du si wax mais boo yore sa benn appareil di ko xeexee peuple bi da ngeen foog ni peuple bi dañuy complexé nangul leen lépp lu ngeen def noonu la y a pas non ça n'existe pas ça gis naa la nag ngay wax nit dof lii permettre nga ma un peu moo wax fi ñu toll ci liggéey bi
plateforme yi ñu teg accessibilité bi ci am transparence bi ci am ba acteurs yëpp di ko saluer suñu appel à projet bi nga xamante si nii buñ ko xasee ba annoncé di nga commencé gis partout dans le Sénégal ay formation yu commencé ay concerts yu am ay structuration yu am di nga ko commencé gisal sa bopp yow bëgg d'ailleurs dinaa la invité pour nga tegal sa bopp sa bët. On est très ambitieux te am na fu ñu bëgg a dem on a une très grande vision de culture urbaine ak industrie créative fan la war a dem dinañ la rusloo yow ak sa genre yi nga xamante si nii vous n'êtes pas là pour apprécier mais vous êtes là à attendre la bête noire lu ngeen saboté ngeen wër ak lu ngeen yàq mais du ngeen ko am parce que réew mi tey dafa tege ci loxo nit yoo xam ni du alal moo leen këf du nguur moo leen këf da ngeen defoon seen ligue seen bloc yéen contre ces gens contre le peuple souverain parce que lu ngeen sañoon bëggoon continuer mooy ce système boo xam ni benn pàcc kese mooy jariñu alalu réew mi yépp ça tourne autour de ces gens boo nekkee patron de presse tu deviens millionnaire wala milliardaire si alalu askan bi mais quand il s'agit de dire la vérité de montrer la vérité benn télé bi fi nekkoon di muy Walf wala ñenn ñi dañ leen doon tëj di nangu seen i licence parce que dañ doon montrer la réalité du terrain ñun leen da ngeen di xamb taal bi yéen ngeen di wane ay clip ak théâtre ñuy rey ay sénégalais ngeen di si miig noppi il ne faut pas prendre les gens pour des cons mun leen tëggaat l'histoire et puis ñun ñu am complexe su tëj suñu làmmiñ wala suñu bët man bokkuma si ñooñu boo jëlee client bi nag day nekk client boo xam ne doo ko mën yàkkale man du ma ñooñu noonu ngay song wala ngay nii ci plateau yi di def sa larme de crocodile yooyu xamuñu ndax da ngaa daaneel entreprise bi xamuñu ndax da ngay jooy pour d'autres causes parce que xam ngeen ni da ngeen song nit ñu leen ëpp doole te nit yooyu seen chantage duñ ci dox xëy na loolu moo tax ngeen émotif fan yi di xëy di mbel-mbel leen ba bu leen dugg si nit dafa am lu ñu ma dénk ma téye ko ak sama fukki loxo ak fulla ak fayda te ba ma ñëwee ba léegi nit ñi gis nañ la différence et comme je t'ai dit le bilan est en train d'être fait à mi-parcours je dirais même pas mi-parcours à 3 mois ou 2 mois li ñu jot a teg fond bi musul teg loolu musu fa àgg li ñu financé ci nombre ak ci xaalis fond bi musu fa àgg déjà loolu avancé la te lii subvention yi ñu joxe moo gën a ndaw ci ñun ambition yi ñu am pour fond bi fanaan lañ ko bëgg a yóbbu beneen taxawaay lañ bëgg a am pour le secteur xam nañ bu baax fi ñu jëm dama bëgg na nga tëj sa làmmiñ si nit dof mënoon naa la dem porter plainte ndax diffamation ndax yi nga wax yëpp dara du si dëgg mais comme lu ma la wax rek gaawuma ci plainte d'ailleurs musuma ko def dama bi waaw dama bëgg nag nga xool bu baax fi ngay taxawee ak ni ngay waxee parce que bu fekkee ne da nga ma ciblé frontalement gis naa la nga essayé ko ci kilifa keroog bu fekkee nag loolu la desee je pense que di nga delloo avance bi parce que ñun duñu ñooñu ña ngeen di song noonu di palti on n'est pas mooy rafetlu taxawaayu jeunes yi di leen wax que ne ñu gën ci nekk ñu gën ko gëm ba muy metti wéetul nañ ci trop tey nekkul ne benn télé moo ñuy influencé ci lu bon dañoo dem xeex ko jeunes yépp ñëw xeex ko diaspora bi xeex ko ñenn ñi di influencer dans le mauvais sens di ñuy jéem a pousse durant des années ils ont fait un travail de corps pour nous décourager de leader bi ñu tànn ils n'ont pas réussi ce n'est pas maintenant bi ñu xeexee avec nos moyens ba jël nguur gi téyel ko askan bi ñu gis jubali gis la rupture jële fi corruption jële fi médias yi ñu daan jënd pour ñu réeral askan bi ce n'est pas maintenant dinañ bàyyi quelques gens ñu yàq suñu xel na gars yi gën a jàpp gën a gëm ni réew mi ñun ñoo koy defar c'est cette génération là de Koli Tengala yoo nga xam si ni tey jii ñoom ñoo représenté ñoom Ousmane Sonko ñoom ñoo leen di représenté ce n'est pas cette génération là nga doon jooy ndax réew mi di jooy ndax bëgg réew mi di jooy ndax bëgg projet bi àgg uti nag gars yi dox ci plateau bi di jooy ay larmes de crocodile doon dunde ñàkku askan bi ak deretu askan bi di nekk ci biir entreprise créer fa seen i propre entreprise di dévier lépp muy dem faneen ak faneen te nag dugguñ ci yenn détails yi parce que ñun des attaques personnelles c'est pas trop notre truc donte on connaît aussi mais les débats personnels tout ça on n'est pas dans ça mais su ngeen toogoon def li ngeen war a def lii du leen ci fekk mais su ngeen songee kilifa jàmbur leaderu jàmbur quelqu'un boo xam ne héros national la quelqu'un boo xamante si nii dafa xàll yoon bi corrompre kenn jëndul kenn dugalul xaalis fenn deful jikkoy kooba jikkoy góor yàlla la def ak di yéen nga ni kii ñun ala kulli haal duñ ko bëgg lu ko mën a wàccee rek ci loolu la ñuy dox lu ko mën a suufee ci loolu la ngeen dox ngeen koy def di ko def ba yàlla toroxal leen yëkkati ko moom ngeen dëkk si rancune boobu noonu continuer jël seen benn waaye teg ko tous les vendredis pour mu leen koy saagal ngeen bëgg ne askan bi après du am réaction vous vous prenez pour qui lu tax askan wi war leen a complexé lu tax ngeen di song te kenn du leen song benn réplique bu ñu leen ko defee àdduna tukki vous commencez à pleurer vous commencez à jouer aux victimes les victimes mooy booy ñu doon rey si mbedd bi père de famille doon tëj ci kaso bi ñooñu ñooy victimes yi donc sa affaire yi nga doon def démb dafa xaw a niroog hypocrisie boole mag sama corporation
jaxase ma ak Malal donte comme je l'ai dit Malal bëri na yu ma àndul ak moom mais on a un rapport fort bu tax je sais comment gérer la chose avec lui mais bi ngay wax ba àggal j'espère que Malal leen la woo naa nit dafa bëri ki dem wax nañ ci wax bu kawe affaire wu naa fekk man doxuma ci seppi leen ma wala su ngeen ma jëlee danaa doon client bu compliqué si yéen pour ton rappel sama oto laay dawal état jox ma oto tollu ma si niveau ma état di joxe oto dégg naa la ngay naaw di yoo 4x4 bi ñu la jox bin nit dof ba mu dalee dawal 4x4 du tey ba léegi ni oto bi muy dawal ñàkkam la otom la moom fu nga xam loolu musuma ñàkk sama fayda musuma ñëw si yéen ñaan musuma fëgg seen i bureau musuma am benn concert ba ñëw laaj leen lu ñu mës a def partenariat la lu ñu mës a def naa ko def ñu def benn var pour wane que nit dof doon na plaidel hip hop moom yàgg naa ko plaidel fu ne ba léegi moom ci laa nekk jox leen que ni jox leen ko plus de valeur loolu noonu ku ma ci var da nga maa defal ndam hip hop moom yàgg naa ko plaidel fépp loolu laa bëggoon mu leer un peu et su ngeen ma tuddaatee aussi du ma bàyyi mu sedd mais li si neex ba neex mooy jamais ngeen génne argument bu may ñàkkal fayda seen kanam mooy bu may ñàkkal dignité ça n'existe pas muy yéen muy ñeneen nag je suis resté digne malgré lu mu doon metti ak boycott bi yëpp je suis resté digne d'ailleurs seen foofu noonu je pense que boycott bi saf na fa sàpp mosuma fi si def égoïsme pourtant sound bu nice ak vidéo bu nice ak yeneen xëy na nag position bi dafay xaw a déranger à un moment donné bi ñu àggee si benn niveau bi bref ça ne nous a pas empêché de faire ce qu'on avait à faire malgré boycott bi fi am yëpp durant 12 ans ça ne nous a pas empêché poser li ñu doon poser tout en gardant suñu dignité suñu liberté de ton suñu liberté d'engagement kenn mënuñu yeew comme li ma leen waxoon ci vidéo boobu noonu ku ñu nar a def jàmm jaroon nañu ñu jël bal yaa ma gën a xam li si topp je reste à l'écoute vous voulez répliquer ma defaat d'autres vidéos tontu leen big up à tout le monde FDCU toute l'équipe on a une très très bonne équipe composée de ay borom xam-xam yu xam culture je vous fais un trop gros big up pour le travail abattu et Inch'Allah rabbi acteurs yi dinañ gën a gis le résultat et di leen dalal seen xel di leen wax que ni toute l'équipe travaille sur ça on a beaucoup de projets yoo xam ne ñoom xamaguñ ko mais ñun xam nañ que c'est en train d'être ficelé ak des partenariats à l'international ak des conventions ci biir dëkk bi et à l'international aussi on a une très très grande vision pour le FDCU donc l'équipe c'est une très bonne équipe muy la direction générale muy les membres du CA donc may dalal seen xel ci côté boobu noonu di leen wax bu leen déglu benn yàqkat bu leen déglu benn naafeq restons focus ci essentiel bi ci la ñu nekk mais nag ku dekk wala ñu génn xam luñ la wax ak luñ la fuñ la delloo on se laissera pas faire parce que xam nañ dëkk bi nu muy doxee fii ku noppi dee dafa am ay yàqkat yoo xam ne ba léegi nii ñu ngi kon ne yàq parce que ñoom seen liggéey mooy yàq du ma taal réew mi du ma taal lu ngeen di taale réew mi yéen ba jug jotee jug leen askan bi jug rek leen ko boppoon tey mu am ay quelques je ne dirais même pas laskar yu ñu yónni fay leen ñu génn ci plateau yi di saaga nit ñi lijjanti leen ñaan du ma taal réew mi da ngeen koo ñemee taal yéen da ngeen ñemee taxaw fii si diggu mbedd bi ñun li ñuy dékku ak li nekk suñu biir xool ak seen bopp dafa nekk si yéen ngeen di saytaane du ma taal dëkk bi ñun duñu taal dëkk bi dañuy libéré dëkk bi tey la dëkk bi libéré wu justice am amatul man maay doomu diw wala man maay alkaati diw damay tëj lu diw loolu jeex na si réew mi loolu ñun ñoo ko xeex ay tubaab yi ñoom ñu jël suñu géej jox leen ñun moom lépp ñu la am gis ñu jël loolu ñun ñoo ko xeex ñun taal ñu réew mi dañ koo libéré ay signature pétrole yoo xam ne pétrole bi ñu yàlla may ñun duñ ci jariñoo loolu ñun ñoo ko xeex tey jii nii kenn amatul droit signé loo xam ne dañuy rey ba léegi sax ñu ngi renégocier li nga xam ne ñun yàlla moo ñu ko may ña fa nekkoon jox ko tubaab bi loolu ñun ñoo ko xeex ñun taal ñu dëkk bi dañoo libéré dëkk bi le prix du sacrifice dañ ko xam nañ on a perdu plus de 80 personnes te kenn dëgg ñu rey leen rey ñu alkaati rey ñu politicien nit ñi rey ñëpp suñu leen bokk vous voulez retourner l'histoire on sera là pour vous dire que vidéo bi ma ngi gudd et c'était une nécessité fa la ma def ko di baalu ñëpp àq di leen wax nekk leen ci rek focus jaa ngeen jëf